damay gàttal rek aw meloom moom sëñ Touba moomu ngir nu dolli kook sopp sëriñ Touba ku sell la woon. ñi koy misaal ak dundam ñépp dañuy maase wax ne xar kanam bu tàlli bu rafet la amoon, kàddu gu neex la amoon, jikko yu rafet la amee woon, ak kàddoom daw kawe, daw wax wax ju xumb ba ëpp, waaye bu ma saa di wax kenn du bëgg mu noppi. njoolewut njoolaay bu ñuy wax waaye gàttutit gàttaay bu ñuy wax, digg bi nit la waaye yaram bu tuuti la amee woon ndax ak lekkam bari wutoon te waxtu woo ko mës a gisee bëñ ya ngay njëkk gis mais dafa mat dara muuñ waxtu wu ne ak bég. yére yu yaatu la daa sol yoo xam ni loxoy mbubb yi day yaatu te weex boole ci te ñagas yére mi. xet gu neex nag la daa xeeñ fu mu toll. wax nañ ne daawut julli te tuuroowut biteelu misk, dafa bëggoon xet gu neex. nit ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xetam dafa neexoon, xetu ñaqam dañuy wax ne moo gën a neex atyabu min riixil misk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax Sëñ Tuubaa waxtu ne dara wut ay biteeli misk di ko sotti ko. bu daa dox bu gaaw la daa dox, kenn masa ànd ak moom di dox. soo ànd ak moom loo gaaw mu jiitu la. rawatina nag buñ noddee moom day mel ne ku tëratu dara, yittem jëpp mooy dem ci jàkka ji te kum àndal moo lay raw. day mel ne kuy daw te du ko ci jublu. gaawaay la daa doon dox bi, gaawaay la daa gaaw lool, waaye nag day ànd ko wegu, mooy du gaawaay goo xam ne day mel ne daw ba ñàkkal ko ak wegu ak dal. déedéet, gaawaay dadaa gaaw lool dox bi te teewul dadaa ànd ko wegu. ab jataay itam jataayam it jataay bu sell la woon. bu ma saa di toog li ci ëpp day toog jublu penku. loolu da bokkoon ci yim jaayante woon nga xam ne mësta toog jublu fu may penku. dadaa wax sax ne ab jataayam seytaane du ko fekke. daana wax ni képp ku ñëw sama jataay itam seytaane si ànd ak yow boo jubee jataay bi rek la lay bàyyi, du ñemee agsi ci jataay bi. soo fi jógee nag li nga fi jëlee boo ko sàmmee seytaane soosu dootu la topp, waaye soo ko sàmmul bu ëllëgee seytaane ñëw ci yow. lu mu daa def nag dooleel la ko daa defee. naari gànnaar yi koy misaal dañuy wax ne ida kabbara an quwwa. lu mu daa def da ko daa defee doole. bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñëpp kuy dégg jàkka jëpp. bu ma saa taxaw ci moom daana woote xam ngeen ci njaareem nit ñi di dem mu leen di dénk, waaye bu ma saa di wax booba ay rajo amagutoon comme nii, waaye lim daa wax ñëpp kuy dégg ca kaw la daa wax. bu ma saa di dénkaane lay def loolu. wax ji ma waxoon ne ay waxam day suufe, loolu mooy buy waxtaan. ay waxamit li cëpp da ko daa baamu ay yoon, waaye dawati waxi larax, wax ju amul njariñ. léppam lu am njariñ lay doon. waxam li ci ëppoon digle la ak tere. li mi daa waxit lu ci bari da leen di laaj ndax xam ngeen nangam, buñ ne ko xamuñu ko mu doog a leeral wax jooju. ci misaal mel na ne mas nettali boobu ñuy nettali mas naa laaj ndax xàmmee ngeen rafet njort, ndax xam ngeen lan mooy rafet njort ak topp njort. mel na ne ñi ko fekkoon ne ko boñ ci baaxee ñu jël, mooy leen rafet njortu mooy li yàlla lay digle nga di ci jéem sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lum diggee na nga yaakaar ci ne loolu mooy rafet njort. topp njort nag mooy li yàlla lay digle doo ci jéem dara, li yàlla lay tere doo ci moytu dara, te lum diggee ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. lu mel noonu la daa waxee ak mag ñi lu bare bari. ay dàllam dalli karbat la daa sol ci waxtu nawet, dalli yeneen dàll la daa sol ci waxtu lu dul nawet. kon waxtu wu ne ak dàll yam daa sol. ku mënoon a war fas la te ay waxam da daa muuñ boole ko maanaam dawut ree xàq tay comme ni ko ñenn ñi defee, lépp ci ak reetaanam muuñ lay doon.
kooku mooy Sëriñ Tuubaa buñ ko toppoon dara gudd. ay nelawam amutoon solo man nañu wax ne moom daanaka mësta nelaw guddi. nim misaale ay nelawam du ëpp lu mat gën jàpp bari fukki minutes ci guddi gi ak ci 24 heures yëpp maanaam waxtu ba waxtu wa delsi lim ci nelaw ci lim ko waxe boo ko doon xayma ci ay heure du ëpp fukki minutes. mësta am néeg boo xam ni nelaw a ko tax a jóg, mësta am lal boo xam ni tëdd ko tax a jóg. lim daa noppaloo ko si néew ci fi mu toog la koy noppaloo. mësta dog it kooram waxtu ne mi ngi woon ci koor, dafa dëkki woon koor moom Sëñ Tuubaa ba mu des bis yi nga xam ne yàlla da ko xaraamal ku ko woor. te bu demee ba dog jotit ay ngëpp yu tuuti ci li ñuy wax baraay moom la daa dogee li ci ëpp. te daana boole ay fani fan sax yoo xam ne du lekk du mos dara lu may tuuti ndox, te ndox ni mu ko daan naane ñetti góox la ci naan. nekk noonu ci wàllu ak xewloom itam dafa am yoo xam yu bari ci wàllu lekk yi da ko jaayante woon. masalan dawut boole ñaar yu neex bay na idaa may nii mooy lu mel ne café ak suukar daw ko boole wala attaay ak suukar. buy naan lenn rek lay naan muy café gi kese te ànd ak suukar, wala soow ak suukar yooyu daw ko boole. bu masaa xewlu ci ndab ba bàyyi ñi ko misaal mag ñi day mel ne xale bu doon teg ay bu doon fo ci ndab li, ndax ay baaraam lay jëfandikoo te lam cay bàyyi jeexit yi day mel dara jugut ci ndab li. waxtu wu ne nag mu nekkoon ci tudd yàlla di jàngal xuraan, waxtu wu ne di tudd yàlla. mësta am ak jot julli mësu ko raw, te waxtu wu ne itam ci njëlbeenu waxtu wi lay julli. fu mu mës a nekkit bu fa jàkkaamee ci jàkk ja lay jullee te moo koy jiite di ceeb. guddi gi itam waxtu wu ne da ko daa dundal. wax nañ ne fi ne bu masa julli timis ñaar rakka yim ci teg baqara la ci tari ak ali imran, loolu sëñ Basiir wax moom la ci tari. baqara ak ali imran lay tari ci ñaar rakka yi mu daa julli ginnaaw timis. sëñ Basiiru loolu wax na ci lu bare bari ci téereem bi mu tuddee minanul baqil qadim, xëy na ko ci dellu dina ci am lu gën a yaatu. amewoon ay jikko yu rafet moom Sëriñ Tuubaa, taxoon nit ñëpp sopp ko, nit ñëpp wut si ko ngir jikkoom yu tedd yu rafet yu sell yooyee. ndax lu mas a am bokk kook nit ñi. dadaa joxe boo xam ne day mel ne kii dafa ragalut ak ñàkk. nekkoon jàmbaar it, dëgg moom fu mu ko mës a fekk mu wax ko, ak donte buur yi adduna yi ci seen kanam la daa waxee dëgg, maanaam buuri adduna yi seen kanam wax na leen dëgg ba tàyyi, dëgg koo xam ne da leen di jaaxal. loolu moo ko tax ñu yàgg ko sonal. nekkoon ku bari yërmaande itam, ndax sëñ Basiir wax na ne kër gi bu masaa dégg xale bu yuuxu rek mooy njëkk a jóg dem seeti xale bi la muy yuuxu. kooku ci gàttal mooy Sëriñ Tuubaa. ay waxam wax ju sell la, kawe, ju gaaw a dugg ci xol, ju mën a defar nit. Sëriñ Muusaa Ka wax jikko yi may wax yi ci ëpp wax na ko ci téereem bi mu tuddee boroomam. wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu, te roy lu jikko moo xam boroomam. di jox aji laaj yi ay jikko yi Sëriñ Tuubaa lim foofu, moo tax mu bëgg koo jàng ngir ñu fàttali ko rek si jëmbam ja doog a jàll nag ci li ci des bu xajee ci waxtu bi. wax ji boo seetee Sëñ Musaa diggante si ci xasida googu may wax tënk na mboolem jikko Sëñ Tuubaa ci anam gu rafet te sell te jekk. dafa wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu, te roy lu jikkoom moo xam boroomam. di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam.
di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam di faj aajoo ka xam lay mbóot di seexal di génneek ruu ci tuskare jox boroomam du moy ngir tiit du puukare mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yónneen te mës la tawat lu xew ci kudul boroomam du daw ay noon du yox yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbamb kudul boroomam mbamb mooy ay problème ay jafe-jafe neen du ci sukkandikoo kudul boroomam lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm du yokki du daw di mbër mu farak boroomam du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllaam du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam du dégg ak noddu mbaab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam du tabja ba tiim du wuute mësul di maamuum mooy mësuñu ko jiite waxtu ne mooy jiite du gàpparu bis du wéeru jullil boroomam gàpparu mooy julli goo xam ni dangaa mënta taxaw walla nga am jafe-jafe tax nga toog wéeru te loolu sëñ bi mësu ko def du ñàkk ba tax mu bot di kuréel ya koy laaj du denc alal lu may téerey boroomam du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër bu wéetaa ma ngi ci yónneen mbaa boroomam du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba regg day mos ngir boroomam yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaa mësee futa gis kemam cey mook boroomam dër ba ne këng nooy ba ne nemm ci wet te am njàmbaar bu tar te ragal boroomam woyof ba ne toyyu diis ba ne gann ci wet lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam sawar tëlewut mooy day mel ne tëlewut dara waxtu ne mi ngi ci cawarte moo tax mu ne sawar tëlewut te yaatu te xër te am ngor di tab budul jeel lu mu am jox boroomam rafet jëf saf xoram du waxaata réewul saa yu ma sa wax rek da koy boole ki ree bari teggin ci kum gis ngir boroomam du xejj ak seen du ay mbokkam du jàmbur ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam du boddi du ñaax du jànni du xotti saatir dalay yaatal ëfal la nga mel ne doomam du matte du jëw du jànni du rok du siisit du rummi du mer du xool ci lu dul boroomam du xaste du dóore ñekkul bay fayantoo du dog wormaa ki mbokkam mbaa boroomam du fàtte du fecci wëllëre mësta wor nit du xaddi du naagu yërmaande ngir boroomam du bew du bajant day waaree ka waaru du jekki ba du jekk ba fëkk maasam ngir boroomam du reetaan nit du farfarloo du tas nit du yàqab der du tas nit ngir boroomam ndaxam ji waaye jikkoy yónneen la làmboo mëneefuta lim ngëneelam yéeg boroomam loolu ci gàttal mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Musaa Ka wax na ko muy yu am solo kon Sëriñ Tuubaa moo nekk noonu li ma waxoon ci njëlbeen gi mooy wàcc na liggéey boo xam ni rëy na lool sun boroom gërëm na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko la mu war a def lépp def na ko bi mu daataa jóge ci réew mi taal na fi taal boo xam ni du fay ba ilaa yawmi diin Muritani gii rek ba mu fa demee diir ba mu fa am muy ñeenti at gis ngeen ba mu fay jóge wax nañ ne réew mi bu ñu ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yi ay murit lañ Sénégal giit noonu gox bu ne ci réew mi defar na nit ba mu mel na mu war a mel mu yabal ko foofa kon lépp lu des ci murit yi la dese waaye sëriñ bi moom la mu war a def lépp def na ko ba wuy ji boroomam tabaraka wa taala kon nag murit bu ne war ngaa taxawaat
xool sa digg ak sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi nga jéem seet lu des ci sa gat loo xam ni des na ci yow nga jéem koo matal loolu mooy li nu war kon loolu xawoon naa mën a gàttal foofu wax ne bari na yoo xam ne nun murid yi waroon nañ cee taxaw masalan buñ gisee tey Sëriñ Tuubaa jàngal nañu lépp leeral nañu lépp waaye bari na yoo xam ne tey nam ko doon jàngalee ak nun tey niñ koy dunde wuute na amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëriñ Tuubaa